alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada ibadallah ittaqullah xaqa taqwa wa raqibuhu fi sirri wa alan. mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom borom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi mooy jéggalekatu bàkkaar yi, moom mi nga xam ni mooy taxaw képp koo xamante ni jublu na ci moom. di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ko dul yàlla. di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bi moo ko yónni def ko muy yonant, jox ko njub, jox ko dëgg, mu nekk di bégale ak a xuppe moom sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. gannaaw loolu mbokk yi nañu ragal borom bi subhanahu wa taala te jaamu ko, rafetal suñuy jëf te ragal suñu borom te xam ne texere mu ngi nekk ci jaamu borom bi subhanahu wa taala, waaye mucc mu ngi nekk ci topp yàlla subhanahu wa taala. nañu xam ni defaraat bakkan, sellal sa bakkan, ñu bari ci nit ñi dañ koo neenal, ñenn ñi ca seen bopp sax dañ koo far génne ci seeni programme te lu mënta ñàkk la ci dund gi. moo tax Ibnu Qayyim am ay taxaw seetlu yoo xamante ni bii danañ ko am. mu ne julli de nit ñi bu ñuy julli juróomi daraja lañ ci julli, mooy juróomi façon lañ ci nit ñi ci bu ñuy julli. bi ci njëkk mooy koo xamante ni bi moom buy julli de yoonam nekkul ci julleem, fonkul waxtu ya, fonkul heure yi ñu julli, fonk li sax njàpp la, buy jàpp sax nu ko neex lay jàppee, ñëw taxaw jullee nu ko neex, moom kay naa julli rek mu wàcc ma, kooku noonu lay taxawee. ñaareel ba mooy koo xamante ni moom dana sàmmwante ak waxtu ya, waaye dana sàmmwante yi tamit ak charte julli ya, dana sàmmwante sax ak njàpp ya, waaye li nga xam ne li feeñ rek ci li julli laaj moom loolu lay sàmmwanteel. bàyyi nag xolam seytaane di ko fooyee muy xalaataka seytaane di ci dugg, kooku noonu lay jullee. bu tàmbalee julli la xel mi commencé di voyager fu nekk mu jaar fa. ñetteel bi mooy koo xamante ni bi mu ngi góorgóorlu ci respecté waxtu yi, respecté njàpp yi, respecté charte yi, waaye nag di xeex ak seytaane ngir mu bañ koo jax-jaxal, waaye di xeex ngir xelam mu dellusiwaat ci biir julli gi ngir mu bañ koo fooye. ñeenteel bi mooy ki nga xam ni moom day doon góorgóorlu ci julli, respecté ko, taxawee njàpp ya, taxawee charte ya, def ko ci waxtoom yi tamit, waaye fexe ba seytaane du am benn accès ci moom ci xelam, waaye nag di xeex ak lool noonu ba taxawal julli gi comme ni nga xam ni noonu la ko borom bi subhanahu wa taala bëggee. juróomeel bi mooy ki nga xam ni moom ba mu mottalee charte yooyu noonu yépp dafa jël xelam yépp teg ko ci borom bi subhanahu wa taala, di julli, respecté julleem, taxawee julleem ba mu mel ni fa mu taxaw di julli mu ngi jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala. kon juróom ñii nii ñoom ñooy ñi nga xam ni ñooy seq julli. ñii nag boo xoolee seen diggante, rawat na diggante ku njëkk ki ak ku mujj ki, mu ngi mel ne diggante asamaan ak suuf. moo tax ñaar danañ bokk taxaw di julli, seen julli soriante diggante asamaan ak suuf, ndax kii ba muy julli ca la xel ma voyagé génn julli gi, jëmm ji rek moo fi nekkee sëgg ko siggi. kii nag ba mu tàmbalee julli daanaka boo ko dompatoon sax du ko xaw a yëg, donte nag loolu moom dañ koy wax rek, waaye nit ki mën na concentré wu ci julleem ba nga xam ni lépp ci julleem lay nekk, xel mi du voyagé, du dem du dikk, ndax ni nga xamee ni noonu la maîtriser julleem, waaye ni nga xam ne noonu la bàyyee xel borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi moo tax ki njëkk ka nga xam ne noonu la mel ci julli, kooku moom foog dañ koy mbugal ci julleem, ndax kooku day sàggane julli. ñaareel ba kooku noonu danañ régler ay julleem, la mu ci am ci lu baax ñu jox ko, la mu ci amul ci la ko ca faat mu daal koy ñàkk. ñetteel bi kooku action yi mu def tax na ba danañ ko jéggal yenn njumte yi mu def. ñeenteel bi kooku moom effort yi mu def dana tax ba danañ ko fay julleem. juróomeel bi nag kooku yàlla da koy jël taf ko ci boppam, ndax moom dafa jëloon boppam taf ko ci borom bi subhanahu wa taala ci biir julleem. mbokk yi ñu bokk yàlla, xol de dañ koy sàmm, waaye yii de day yàq xol. yii day yàq xol ba ci njëkk mooy jël sa xol jox ko keneen ku dul yàlla, loolu day yàq xol. ndax xol kat
ka ca mën a defar rek moom mooy borom bi subhanahu wa taala. keneen ku dul yàlla mënu ci dara. te boo jëlee xool jox ko keneen ku dul yàlla, yàlla la nga bëggoon ca kooka mu defal la ko du la ko defal, te bu boobaa yow ci fi ngay mujj moom mooy borom bi subhanahu wa taala toroxal kooka. moo tax borom bi ne wattaxadu min dunillahi alihatan li yakunu lahum izza. bàyyi nañ fi yàlla jàpp keneen ku dul yàlla ngir mën cee amee kawe. yàlla mu ne kalla mukkule loolu da duñ ko ci amee. sa yakunuuna bi ibadatihim sa yakfuruuna bi ibadatihim wa yakunuuna alayhim didda. ñooñu noonu ëllëg bu ñu taxawee dañ leen di weddi ne leen yéen joxoo leen ñu woon seen xol, ñun tax ñu leen woon a jóg. te loolu noonu day nekk contraire ak ñoom li ñu bëggoon mooy dañoo bëggoon yëkkatiku te fi mu toll nii fan lañ mujjee borom bi subhanahu wa taala da leen di suufeel ndax dañoo jël cëru yàlla jox ko keneen. ñaareel bi ci li yàqu xol mooy bëri mébét yoo xamante ne du amal nit ki njëriñ. te mébét seytaane moom lay fiiree gaayam yi, taxaw naan lii bu subaa danaa ko def, bu ma màggee def lii, bu ma àggee fii def lii, bu ma àggee fii ni def lii. noonu ngay continuer, noonu la nit kiy continuer, noonu la nit kiy continuer ba ni muy faatoo te fekk na deful dara. seytaane fiir la boo xamante ne bi da koy fiiree nit ñi. waaye bëri mébét mooy li nga xam ni daanaka bu ñu doon wax mooy capitalu ñi nga xam ne dañoo perte. ñi nga xam ne dañoo perte seen dund, perte yi tamit seen ëllëg, ñooñu seen capital moom mooy bëri mébét. bëri li ñuy mébét bu ma àggee fii def li, bu subaa ma def li, bu subaa ma def li, bu subaa ma def li. li nga mën a def rek def ko tey. lépp loo deful tey bu subaa doo ko def, parce que bu subaa da nga naan bu subaa ma def, bu subaa itam nga ne waat bu subaa ma def. kañ ngay def? subay yàlla yi mënoo ko jeexal. kon tey ngay liggéey. nit ki amoo lu dul tey, démb passé na dañ ciy jàngatee, suba ñëwagul kenn xamu ko. tey nga am loo ci deful raw na la, parce que loo deful tey ba jant bi bis bu xëyee danaan la man de yow doomu aadama da nga xam ne man bis bu bees laa, du ma taseeg yow lu dul ëllëg yowmal qiyaam. kon seetal looy def ci man. tey ñaata la? fukki fan ak benn ci weeru août 2023 dootul del seeti. beneen la ñuy waxati kay waaw beneen la ñuy wax le 11 août moom mun naa dellusiwaat, waaye 2023 moom moo neexut a dellusiwaat de waaw. 11 août 2023 neexut a dellusiwaat. kon loo fi deful rek moom amatoo ko. kon loolu tamit bokk na ci li yàq xol, ñu moytu ko. ñetteel bi moom mooy lekk buñ ko organisé wul day yàq xol. lekk nag boo déggee ñu ne lekk moom mooy lekk lu yàqu moo tax ñuy wax lu baaxul, lu daganul, lu teeyul. lekk lu teeyul ñaari façon la. benn bi moom mooy loo xamante ne bi moom ci jëmmam ci boppam moom moo daganul, moom ci boppam moo daganul, dafa xaraam ci boppam. mooy comme ñu ne lekk mbaam xuux dafa xaraam, naan sàngara dafa xaraam, moom ci boppam la yàlla subhanahu wa taala xaraamal. kon loolu ci boppam day xaraam, bu ko nit ki jëfandikoo day yàq, da koy yàq. beneen bi ci des ci lu xaraam mooy loo xamante ne bii nañ koy fàggoo, nañ koy amee mooy moo xaraam. moom mooy ni xaalis bi xaraamul waaye borom da koo sàcc, kon bu boobaa day xaraam. bu ko lekkee day nekk tooke ci yaram bi, day yàq xolam. kon loolu nañ ko moytu bu baax. ñeenteel bi nelaw day yàq xol. waxtu bu ñu ko organisé wul rek bu yàqu. rawat na nelaw heure yoo xamante ne di heure nelaw, te yenn tàcc yooyu noonu day neex lool. nelaw gannaaw fajar, nelaw gannaaw fajar balaa jant bi di fenk, heure boobu noonu heure bu danger nelaw la. day yàq yaram, day yàq xel, day yàq waxtu. te boo ko seetloo rek te jëwal fajar ba pare nga tëdd nelaw, di nga nelaw yu neex, waaye boo yeewoo boo xoolee heure bi da nga naan ii nekkati agsi nañ fi, parce que li nga bëri nga moo bëri. da ngay wëlbatiku rek te du doy, doo doyal nelaw heure boobu noonu, doo doyal te mun la jox njëriñu yaram. kon heure boobu noonu nañ ko moytu ci nelaw. waaye gannaaw timis balaa gee, diggante boobu noonu nelaw fay tamit dañ ko tere. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sib nelaw heure yooyu noonu yépp, parce que baaxul ci yaram, baaxul ci xel, te day yàq yi tamit lu bari ci waxtu nit ki. kon nit dafa war a sàmm xolam bu baax a baax. moo tax Abdullah ibn Abbas dañ koo laaj ne ko yahud yi nee nañ ñoom bu ñu nekkee seen julli di jaamu yàlla, seen xol kenn yàlla nuñ ko waxee, seen xol duñ ko jax-jaxal. mu ne leen yàlla lan lay def
ci xol wala seytaane lan lay wut ci xol boo xamante ne bi dara nekku fa moo tax Ibnul Qayyim mu ne xol ñetti la xol boo xamante ne bi dafa lëndëm këriis daray mbaax nekku fa xol boobu noonu seytaane am fa lu muy def parce que xam na ni kii borom gañe naa ko du ma fi perte sama temps lan laa bëggoon xol bi yàqu far na yàqu kooku amatuma njëriñ man pour nekkaat fa keneen mooy ki nga xam ne xolam góorgóorlu na ba leer ak ngëm yàlla mu ngi fa waaye nag dafa am tuuti gàllankoor bu fa nekk moom mooy bànneexu bakkanam la mënta koñe kooku noonu nag mook seytaane ci bëre lañ nekk tey seytaane dugg si bu subaa moom tamit mu jëgg dàq ko parce que gis nañ li ma def ni baaxul mu tuub génn seytaane dawaat ba ci yàgg seytaane ñëwaat indil ko benn bànneexu ak benn bëgg-bëgg mu nekk ci loolu di daw ca loolu noonu ba ni ci capp gis ni man torox naa delluwaat ginnaaw seytaane dawaat génn noonu lay nekk ak moom ci bëre lay nekk ba keroog nu ñu ko waxee match bi di jeex bu jeexee nag ñu daal di seet kan moo gañe ñoom ñaar ñetteel bi mooy koo xamante ne bi xol bi am na ngëm yàlla waaye bànneexu bakkanam moom koñe na ko ba fi mu bëgg mu taxaw fa foofu lay taxaw ci santaane yàlla yi ci lay nekk li ko seytaan yi digle da koy nu koy xeet da koy féletu du ci jëm kooku noonu day dem ba mujj bi seytaane du mun a jege borom xol boobu noonu parce que leer gi nekk ci moom seytaane bu ko jegee da koy lakk comme ni nga xamee ni seytaane bu bëggoon a dugg asamaan ni ñu koy sàndee ay jum ni ñu koy sàndee ay biddiw yu fàq pour mu bañ faa àgg noonu la kooku noonu di mel ndax yàlla kat moo ne dana sàmm asamaan te doomu aadama moo ko gënal asamaan kon doomu aadama bu defar boppam ba jox ko borom bi subhanahu wa taala yàlla kooku lay gën a sàmm sax que ni muy sàmmee asamaan te xam ngeen ni asamaan dara mënu fa àgg pour yàq ko kon nit ku góorgóorlu ba defar xolam noonu itam na xam ni xolam dara mënu caa àgg ba yàq ko kooku day bokk ci nit ñu baax ñi waaye day bokk ci jaamu yàlla yu baax yi yoon wi nag mu ngi fi yàlla da koo tracé ba mu ko tracé ba tey noonu la ko bàyyee ku ci jaar ku ne daal ci àgg mag ñu baax ñi ñuy wax fii nii kenn ku ci nekk boo xooloon baayam wala maamam ci ginnaaw amul tur bi mu am la moo tax moom am tur bi mu am maamam moo tax baayam moo tax déedéet liggéey bi mu liggéey moom moo tax kon waxtu boo ñëwee nga gis koo xam te ku baax la xoolal ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baayam Abdallah bu dul woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam duñu jàng histoire am maamu Abdallah Abdul Muttalib bu dul woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam duñu jàng histoire am kon mbaax gi nga xam ne kooku baax na ko yoon woowu noonu la ñuy islam di wax moo tax boo doon seet ci alquran di nga gis place yu bëri yoo xamante ne bi alquran mu ngi lay nettalil histoire waaye du la tuddal sax turu borom histoire bi du la tuddal kenn ca ñooñu loolu la lay jox moom mooy action bi ak ni ñu ko defee pour nga mun cee roy topp ci kon dañuy seet lu baax lu ñuy jëriñ ñu roy ci topp ci ak fu ñu ko mën a jëlee ak ci nit ku ñu ko mën a jëlee ak nit ka nu mu manti mel yàlla mbaax la soxla mbaax la digle waaye waxul ni mbaax fii lay jóge wala fële lay jóge mbaax fu ko jullit fekk moo ko moom alxikmatu dallatul mu'min mbaax moom mooy li nga xam ne loolu la jullit di wër fu mu ko fekk fu ne na ko jël na ko coppet te jëfandikoo ko moom ci boppam te wéy bu ko jëlee nag ci diw sàngam ne na ko jërëjëf yal na la yàlla fay yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu jàmm yàlla borom bi subhanahu wa taala suturaan yàlla yàlla subhanahu wa taala mu jël cheytaan teg siraatal mustaqim rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'a al abrar ya aziz ya ghaffar ya dhal fadli wal ihsan subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk aqimus salata yarhamukum allah